jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Tacko TV la lumière du cœur di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di aman mbégte ak bànneex saa su ne ci safo bi ñu safoo yéen ñi nga xam ne yéen ay abonné di like vidéo yi waaye également di may ay kër ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey nag ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay cité Gàddaay ci pharmacie Naata fekk fi ki nga xam ne mun naa ne wàlliwu yàlla la mun naa ne koo xamante ne xaritu yàlla la ndax yàllaa ko baaxal li ne ci moom suñu borom moo ko def ci moom mu doyloo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul doyloo Serigne Saliou kooku di Serigne Babacar Mbaye Saliou moom la ñu seet si tey fii ci Géejawaay Gàddaay muy def lu baax di ko yàlla baaxal ki nga xam ne képp ku jëflanteeg moom sedde nga ci moom ak mbaax waaye sedde nga ci moom ak laabir tey moom la ñu fekk si fii nga xam ne moom mooy Géejawaay cité Gàddaay ci pharmacie Naata Serigne bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay di ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi safoo Tacko TV di ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine yëpp macha allah. waaye nag ñu ngi rafetlu wax dëgg yàlla dalal bi ñu dalal ndax metti woon na loolu. mu jafe woon loolu di ñaan rek disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko suñu borom defal la ci tawfiix bu baax a baax waaye sëriñ bi tey sénégalais yi ñëpp dañu bëgg a xam kan mooy sëriñ Babacar. mu sëriñ Saliou sénégalais yëpp dañu ko bëgg a xam tey kan mooy sëriñ bi. waaw sëñ Babacar Mbaye mu sëriñ Saliou benn ndong la boo xamante ni ku bëgg lu baax la te itam di ko jëfee di ko waxee ci biir ak ci biti waaw. nekk ab taalibe Serigne Touba tamit féetewoo ak Serigne Saliou Mbacké daal waaw kooku mooy Babacar Mbaye Saliou waaw. ñu gis ni li tax ñu bëgg sax ñu xam kan mooy Serigne Babacar Mbaye mu Serigne Saliou dañoo gis ni xam-xam daanaka ni muy génne Sénégal dafa yomb loolu nit ñi également dañuy ñëw di fësal ne ay borom xam-xam lañu te duñu xam également fan la ñu jógee fan la ñu jaar fan la ñu jàngee fan daal la ñu bàyyeekoo fan mooy seen cosaan kan mooy seen maam waaye da ci am solo bu ñu dajeek nit ku mel ni yow nit ku màgg ku mel ni yow nit ku sell ku mel ni yow nit koo xam ne ku suñu borom baaxal la dañuy xam également fan la jógee mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu mën a xam Serigne Babacar Mbaye mu Serigne Saliou fan la bàyyeekoo ak li ne ci moom kañ la ñëw ci moom ak nan la ko dikkee. waaw mbokk rafetlu nañ kàddu yi lool ak laaj bi waaw loolu loo am solo la nit di ko laaj doomu aadama surtout ñun ñi nga xam ne ay lasaraarkat lañ daanaka woowee ñu Serigne sax dafay rëy ndax nit ñoo xam ne. fuñ toll ci dong daara la mooy suñu dund daal dundu dong daara loolu nag ku bëgg lu baax rek moo koy def waaw maanaam sëriñ si woote woo sëriñ nga xam na ne lii nangam loolu dafa bëri jamono bi daa toll foo xam ne nit dafay yëngu ci lu ko neex da ngay gis na li fi sax ñoo xam ne ay fecckat lañu woon jékki-jékki rek na ay sëriñ lañ loolu yëpp mën na nekk lu nekk dëgg yaa ngi dégg waaye loolu ci xeetu donn lay doon tamit dara looy ñëw ci doomu aadama lu ne war naa mën a feeñ ci jëmmi doomu aadama bala moo ñëw waaye yooyu yëpp day guddal wax man daal nekk naa nit koo xam ne maa ngi cosaanoo Saalum waaw man ñi ma gën a xam ñi ci ëpp Serigne Mbaye Siñaan mu Serigne Saliou lañ may wax nekk ca Saalum côté Gambie bi daanaka frontière Gambie bi lañ gën a jege foofu lañ cosaanoo fa la suñu waajur wu góor nekk foofu la tëdd yal na ko yàlla yërëm te xare ko aljana oyo fa suuf ko suñu waajur wu jigéen tamit maa nga fa di dund suñu borom guddal fanam te wéral cëram te li ñu ko yéene defal ci àdduna yëpp yal na ko yàlla suñu borom may kattan guñ ko mën a defee ci kattanu suñu borom waaw kay. xam-xam bi ñaata at nga ko tarbiyu. waaw xam-xam moom mën naa ne tarbiye naa ko juróom-ñaari at yoo xam ne maanaam dama bàyyi sama lépp bàyyi samay bëgg-bëgg bàyyi sama lépp. topp koo xam ne ti maanaam deret la ci man waaw xam-xam boo ko donnee ba pare tarbiye ko loo ci mën a def rek day barke loolu tax ñu am fit ci xam-xam ñun ragaluñu ci jàmmarloo ak kenn waaye nag yoruñu ko pour jàmmarloo kenn dañ koy yor ngir jëriñ ci doomu aadama maanaam sa nafxin bi laa dararin dégg nga xam-xam bi maa ngi ko tarbiye depuis 2010 ba 2017 nekk koo xam ne ñoo ak moom ñoo bokk benn waajur bu ñu jur. kon sëñ bi su ma la déggee dafa mel ni yow doo mag. waaw man moom du ma mag noonu ci saayir wax dëgg yàlla waaw waaye nag xam nga xam-xam moom daa nekk loo xamante ni ku mu nekk ci yow rek mën nañ laa wax xale nag waaye nag maanaam doo xale ci baatin daal
waaw ndax tey bu fekkee xale nga boo xam ne dañ laa sol yëfi mag yaa ngi dégg kooku yaakaar naa buñ la waxee xale nga tamit maanaam xale la ci saayir waaw nekk nañ Touba ci suñ benn waajur suñ benn mag bu góor bu ñuy wax Serigne Mor Siñaan ñëpp xam nañ ko daanaka ñi ko xam ci réew mi bari na moom sax daa nekk nit koo xam ne kilifa yi muy jëflanteel moo tax daanaka ñoom ñoo tax ba du génn ci yu bëree bëri waaye li ñuy def ci àdduna rek ci wàllu xam-xam li ñu yëngu rek moom ci ndigalam lay jógee yaa ngi dégg mu nekk nit koo xam ne dafa sol ci ñun lu bëree bëri macha allah waaye xam-xam daal li ma la ci mën a leeral daal mooy tarbiye naa ko juróom-ñaari at yaa ngi dégg te ba jëmmi jamono yàlla tey jii maa ngi jël di sol samay tànk sol samay dàll di dugg di ko sàkku ji ba léegi maa la ko wax waaw te loolu yëpp bëgg lu baax rek bëgg a jëriñ doomu aadama yi donc moo tax ma di ko def. waaye sëriñ bi dañuy dugg ci benn mbir moo xam te ne mbir mu sensible la di méccam faj di méccam ñaan ñu gis ni Sénégal léegi daf fi bëri doon fi fajkat wala doon fi ñaankat moo gën a yomb doon fi mbër wala doon fi footballeur tey business googu noonu am ci seen milieu bi tey nan nga ko gisee. waaw business bi moom bëri na ñoo xam ne moom comme li nga wax rek bëri na ñoo xam ne sëriñ si moom business lañ ko def moom waaw loolu lañ ko mën a jàppee ndax nit koo xam ne jànguloo xam-xam tey bu la nit loo tracé loon dara ci xam-xam mënoo koo liggéey waaye fu ñu toll yaa ngi làqatu ci sa bruxu naan sëriñ laa nangam te sëriñ baatu sëriñ laa dafa rëy yaa ngi dégg baatu woote woowu tamit xam-xam dafa rëy ndax nit dina toll foo xamante ni yenn wax yi di ko wax naan mën naa lii mën naa laa jinne nii nangam di nga toll benn étape boo xam ne nii maanaam jinne yi ci boppam lañ lay tëkku maanaam moo tax sëriñ si yi koy def nañ def attention bu baax a baax lépp lu ñuy wax nañ ci moytu di boole mbirum jinne te dañ koo ñeme te nekk lu garaaw yaa ngi dégg ndax jinne dafa am doole li ci ëpp rab jinne dafay am comme genre famille looloo tax moo tax ñi koy wax nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax yaa ngi dégg ñun nag dañoo nekk nit ñoo xamante ni maanaam lu baax dañ ko bëgg ba nga xam ne fu ñu dégg kilifa sax goo xamante ni leer nañ ne xam-xamam wér na dañuy dem sol suñuy dàll dem jege ko gëstu ci moom xam-xam waaye ku gëstuwul daal liñ naan loo jàngul doo ko tere dañu gaañu nag fi mu toll ñoo ngi kenn sëriñ si moom bëri na lool macha allah kenn ku ci ne maay sëriñ diw waaye sëriñ daal maanaam doon koo xam ne da ngay def di dindi di ñaan yàlla suñu borom muy nangu ngay toog di wax nit lu dul dañ ku ko bëgg a doon ci ji jamono di nga dem jàngi di nga ko gëstu. d'accord waaw. ñu des ci wàllu jinne googu nga wax sénégalais dañoo ñeme jinne man maay borom jinne yi diw mooy borom jinne yi ñaata jinne ñooy su ma toogee ay jinne ñëw ndax jàpp nga ni loolu lu wér la ndax nit dina toog ay jinne dar ko ak Sénégal ni mu rusee ay valeur col gu bon gi ne dina ci réew mi jigéen ñi ak wax ji yàqante gi ak yooyu ndax nit toogat na fi ba jinne di ko jege jinne ju baax. mën naa ne du ma ne amul waaye yomb fi ñuy woote woo jinne lan yor yëpp nga leen di gis ci télé bi nii li ci ëpp di wane ay mbër li ci ëpp kenn xamul melokaan karawu jinne sax mënuñ la ko wan. kon yow jàpp nga ne ñooñu di wax jinne seen teewaayu bakkan nañ koy waxee. seen teewaayu bakkan rek ñi ci ëpp waaw am na ci ñoo nag yàlla suñu borom may na leen xëy na jinne dina leen feeñu benn bis wax ak ñoom dem waaye yor jinne du toog naan jinne ji dinaa ko def loo nii dinaa ko def loo naa loolu kenn du ko toog ci télé di ko wax ku koy def ku ne doo toog ci télé di ko wax loolu moom damay toog fépp di ko wax ñëpp di ko dégg nga ndax jinne boo ko yoree doo am fitu yow toog ci télé naan sama jinne yi dama leen di def loolu dama leen di def loolu naa nangam booy génn ñi lay fër loolu amul werante ndax bëri na yi nga fii gis nii ci jamono ji yëpp yu ci ëpp jinne yu bon yi ñoo koy def waaye léegi jinne yi ñooy rajaxe kër yi ñooy accidenté yu bëri ñoo koy waral yow nga toog ne jinne yi dama leen di def loolu nii dama leen di def laa naa yaay seen kilifa loolu bu fekkoon ne loolu lu wér la xoromu na loolu daal nekk na loo xam ne nii daal doy na waar daal xëy na dañ koy wax ngir gëmloo nit ñi seen bopp rek maanaam pour jënd doomu aadama yi daal waaye yooyu yëpp daal mooy ku naan yor naa ay milliards te gisoo ko mu tabax kër gisoo ko mu yor oto foo ko fekk mu ngi kii loolu yaakaar naa maanaam lu kenn xamul la daal waaw kay
dañuy desandi gum ci accident yooyu nga wax ndax daanaka sax ci la ñu waroon njëkkee muy accident yi Sénégal daan na am accident façon accident bu dañ jaar na fi waaye dañoo nemmeeku ci semaine bi passé mu dimanche nga xam ne suba mooy doon bis bi ñuy fàttaliku bis ni ki suba dimanche bi passé ñu dund ñu yeewoo accident bu méttee méttee boo xam te ne ni ci Batoro Joola lañ ko gisoon ginnaaw Batoro Joola nag ci wàllu accident bu metti ñu nemmeeku accident boo xam te ne lu ëpp fanweeri nit ñàkk ci seeni bakkan tey en tant que yow Serigne ñi nan nga gisee mbir moomu noonu. ndeysaan waaw loolu tiis nañu lool wax dëgg yàlla bi ñu ko déggee ndax ci suñu diwaan la xewee mooy Kaffrine waaw di masawu ñi nga xam ne seen njaboot wàññeeku nañ ci di leen ñaanal yàlla suñu borom yërëm leen te xare leen aljana woyofal suuf seen kaw waaw loolu li ñu ci wax lenn rek la muy ak soññe yaa ngi dégg ak baaxee tamit nit ñi nga xam leen war a moytu ndax ay jamono ci ginnaaw lu mat 1 an ak lu teg def naa ci benn vidéo publier ko sama compte ndax compte bi dafa bëriwul doole moo tax ñu bëri du ko gis bëriwuloon doole jamono boobu nee naa ci na leen yéen ñi daw ci kaw tali yi surtout di daw guddi ak yéen ñi nga xam ne da ngeen di voyage guddi yaa ngi dégg maanaam na ngeen moytu tali bi dégg nga tali bi li fi nekk dafa bëri am na ci yoo xamante ni ay sacrifice la yoo xam ne maanaam dañ koo def ci biir dëkk bi yaa ngi dégg te sacrifice yooyu ci biir yoon yi lañ ko def xam nga mbirum mooy li ma la wax léegi ci mbirum jinne li ci ëpp mbirum sacrifice mbirum jinne la te li ci ëpp ci réew mu fii nii ñi nga xamante ni tey ñoo ngi yor lu dul jeex li ci ëpp ñoom ci sacrifice boobu moom moo leen di dundal moo leen di jox moo leen di may pouvoir te léegi par exemple tey bu fekkoon ne da ngay chaque jour nga jël benn 3x naan ko chaque jour nga jël 3x naan ko bu yàggee da lay iñ da ngay maanaam da ngay bëgg jël beneen kii jinne noonu la tey bu fekkee da nga koy tuural dereti ginaar dégg nga muy sacrifice bis dafay ñëw mu laaj la dereti bëy bis dina ñëw mu laaj la dereti xar bis dina ñëw mu laaj la dereti nag bis dina ñëw mu laaj la dereti gilam dégg nga léegi nag bu demee ba bëri day dem ba nga xam ne maanaam jinne bi dafay tàng dafay ànd ak doole bu génnee moom deretu doomu aadama ci boppam lay soxla te loolu il faut pour ñu mucc ci il faut ñu jug ci suñu bopp wut gàllaaj yu ñuy dimbali ci liñ dañu aar gis nga fi mu toll nii tout tànk yi jigéen yi may gis ci biir dëkk bi ñi ci ëpp ak tout tànk yi góor yi nga xam ne dañoo saay rek ngeen baal ma ci wax ji lii dal nit ñi yëpp li ci ëpp ci ñoom lay soxi ko li koy waral mooy nit ki waroo ànd ak sobe ba pare di dugg ci oto di jëm voyage bu sori ndax saytaane ak jinne dafa bëgg nit ku am sobe tey ñii liggéey xam-xam bu ñuul xam nañ li may wax tey jigéen bu gis régal nii am na ci ñoo xam ne buñ jëlee yéreem mën nañ ci liggéey loo xam ne te jooni lay am waa léegi loolu noonu am la yaa ngi dégg nga jëm fu sori mu leer ne la yow liy xew ci dëkk bi yëpp ay mbir moo koy waral ma ni bu leen dof na ngeen nekk ay nit jug ci seen bopp te moytuloo lii ma leen di moytuloo man dama nekk nit koo xam ne maanaam pour ma jug toog wax lu ma jafe la yaa ngi dégg ndax ndigal lay jógee man yaa ngi dégg te du ma wax ci loo xamante ni lu maanaam lu naxa saxandang la lu ma wax doomu aadama da ci teg bët ci kàttanu yàlla ndax loolu lu nu sunu borom defal la moo tax yombul ñuy toog sax di wax yenn wax yi yaa ngi dégg su ma ne loon bis sàngam nangam dina la dal bu yeboo nga dem fagoro ci sa bopp du ma yàlla du ma yénante waaye damay wax li nga xam ne mooy li nekk sunu borom wan ma ko ci anam bu leer naññ yaa ngi dégg accident yi li koy waral mooy sacrifice yu bari yi ci dëkk bi di laaj tour deret yaa ngi dégg li leen di jox jamono bi moo doyul te it taxi ñu koy utiliser moo bari ci jamono bi man tëdd naa ba guddi ñu wan ma accident yi li koy waral lépp loo xamante ni tey maanaam ku am basira dong laa ko mën a wax mu xam ko mooy jinne bi mooy jékki-jékki jànnaxiloo doomu aadama bi mooy saytaane bi mooy jékki-jékki jànnaxiloo doomu aadama bi nga xam ne mooy dawal mu def na ko sudul noonu mooy jékki-jékki tàngaloo xolu doomu aadama bi mu def na ko sudul noonu fekk na saytaane bu bon bi mooy def loolu dafay maanaam li nekk ci nit ki la soxla bu ko mënul jël ci saayir nii da koy jël ci baatin mooy mu lor la nangu jël li nekk ci yow mooy fuufaar nit am na ci nit ñoo xam ne dañoo am fuufaar te xamuñu ko am na ci nit ñoo xam ne li nekk ci ñoom ci daraja xamuñu ko yaa ngi dégg léegi nag ku mel noonu dafay protéger boppam protection mën na nekk gàllaaj mën na nekk tamit nga moytu dégg nga ndax nit ki mën na moytu ci kaw ni ma ko waxee ni maanaam da ngay moytu sobe
di ànd ak sobe di jëm fu sori ndax jamono bi doy na waar trop doy waar goo xam ne pour ngeen mucc ci accident yeeg yooyu na ngeen wuti gàllaaj te it ngeen moytu xew-xewi jamono yii mooy gis nga xam ne nii maanaam moo lëmbe dëkk bi tout tànk yi laa koy wax mag ñi nga xam ne teguwuñ ci yoon te nekk ci leneen tamit maa ngi leen koy soññ ngeen di leen ko wax yéen ñi nekk bitim réew tamit na ngeen farlu ci seen bopp wut gàllaaj yaa ngi dégg jamono ji ñu toll wala moo mat 4 mois yaa ngi dégg di ngeen fi dégg ay jee yu rëy yoo xamante ni ay mbir la yuy yëngu yoo xam ne ci diggante réew mi ak yeneen réew yi la loolu nag lu ñëwagul la te na ngeen ci bàyyi xel waaw waaye accident yi daal li koy waral mooy sacrifice yu bëri yi am ci dëkk bi te ndaw ñiy dox guddi ñoom ñoo war a farlu ci seen bopp wuti gàllaaj ndax deret dong la jinne di laaj di jinne sacrifice loolu lay laaj na ngeen ci bàyyi xel bu baax jinne yi moo ko waral ak seytaane yi te sacrifice yi ñuy def moo tax mbir mi di xew te buñ ci moytuwul nag leneen mën na ci xew waaye sëriñ si toog naan maanaam accident yi jeexagul ak nangam ak nangam yéen lay waxal ngeen bàyyi nit ñi ngeen di tiitloo nañ bàyyi nit ñi ñuy tiitloo nit ki lépp lu koy lor da nga koy wax ni mu koy moytoo waaye bul yóbbu fitam yaa ngi dégg loolu lu fi jaaroon la incha allahu rabbi lu mel nii bala moo amaat mën na dem ba yàgg waaye du nekkatu ci 2023 bi loolu na ci xel ñëpp dal incha allahu rabbi waaw kay. ñu desandigum ci accident bi ba léegi ndax nee nañu zone bi nga xam ne fa la accident bi amee woon dafa am jinne yu soxor yi fa nekk ndax foofu du bulet muy am ay accident yu mel noonu ndax jinne ci kaw tali wala rab ci kaw tali ndax loolu lu yomb pour dindi la ci réew. waaw loolu yomb na yombul. ci na nga koy jaaree mooy maanaam kilifa dëgg moo ko mën a dindi mooy koo xam ne da ngay toog ci bërëb bi am fa lu mat 3 fan xam la fa nekk ak doole ji ma am ak li nga xam ne moom lay laaj pour ñu mën ko faa jëlee loolu dong mooy ci solution bi maanaam comme genre xalwa lay doon yaa ngi dégg boo demee boo xool gis ne sarax bii bu ñu ko defee dina neexal rawaan bi ba nga xam ne wala jinne bi ba nga xam ne moom dinañu mën a may suñu jàmm nekk ci jàmmam duñu ko yàqal dara moom tamit duñu yàqal dara. mais xanaa kon sëriñ bi xayma lañ koy utal mu toog dina sedd de. waa mën na doy waar lool tey bu fekkee Fatick la yaa ngi dégg bu dee ci àll Fatick bi la kooku kiy def li si xaar bi mën na toog Fatick di ko fa def bu jékkee ba xaaji guddi mu jékki-jékki dem loolu nag moom kilifa moo tax. doxal du fa ndax dina yomb. loolu kilifa dëgg moo ko man ku wóolu boppam dëgg. ku noot bakkanam. ndax kilifa dëgg jëwrin kilifa dëgg. bala ngaa déplacé wu di jëm ci bërëb war ngaa xam la nga fay fekk ak la fay xew ak la nga fay jëlee moo tax ma ne la kilifa dëgg moo ko man loolu waxin la waaw waxin la moo tax daal loolu daal pour ñu dindi ko daal faaw ñu neexal rawaan bi ba fa nekk wala jinne ba fa nekk xam li mu bëgg ñu jéem koo def pour que mu may ñu jàmm ndax nit mënul leen fii jëlee loolu moom maa leen ko wax mën a toog ne dinaa jëlee jinne bi fii ku ko def doo gudd fan man maa la ko wax ku la dàq toog ci àdduna di tëkku jinne yaa ngi dégg ak nguuram du yàgg wala boobu day wàcc liggéey léegi wala dootul wér man maa leen wax loolu moom dama koy wax ñëpp dégg ko pour que ñi koy wax te xamuñu ñu bàyyi ci xel waaw kay. ci dañuy ñëw ci point bi nga xam ne mun naa ne sax moom la ñuy waaj a jeexale muy wàllu askan wi nee nañu da nga mën listixaar mën ci wàllu ñaan tey listixaar ak ñaan googu tey est-ce que mën nañu xam sëriñ bi nga xam ne moom mooy sëriñ Babacar Mbaye Saliou listixaar googu nan la ñëwee ci moom ak listixaar yi muy def tey ku bëgg mu defal ko tey yan mbir lay laaj pour mu defal ko listixaar wala mu seetal ko. waaw listixaar moom loo am solo la. lépp lu doomu aadama di dugg war nga di ko listixaar di ko xool ba xam lii lu baax la wala lu baaxul la lu gën la wala lu gënul ndax nit mbir mën naa baax te du gën maanaam nit mën naa baax te du yàgg yaa ngi dégg des fois nga gis koo xam ne nii nguur gu neex lay am waaye day gàtt loolu nag yaakaar naa nguur gu neex te yàgg wala goo xamante nii suba lay ñëw ndax bu subaa mu neex yaakaar naa loolu moo gën li ma ci mën a xamal nit ñi daal mooy góor ñi nga xam ne ñoo ngi nekk di bëggante ak i jigéen wala di sëy ak ay soxna wala jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy da leen xool seen sëy yi li nga xam ne moo ci nekk luy dansé ngeen jëm koo faj nee naa leen 2022 bii ñu génn ak 2023 bii ñu dugg nii sëy yiñ ci takk ci diggante 2022 ak 2023 yi ci ëpp day yàqu waaw te li koy yàq man xam naa ko bu baax a baax. waaw sëriñ bi nouveau marié yi nag.
niveau marié xanaa ñu jug ci seen bopp rek ndax lii may wax ni dama leen koy baaxee rek su ma neexoon ma téye ko ci sama bopp man. consommation dafa am solo de takk consommer. waaw ku ko ciy def na nga dem leerlu bu baax. protéger sa sëy bu baax a baax liy yàq sëy yi ci jamono bi doonatul liggéey kese de. nee naa leen dini yi nekk ci biir réew mi dafa ba dañoo tàng. yaa ngi dégg li nekk ci yeneen réew yi nekkul fii yeneen réew yi ñoom sàngara la ñuy dundee yaa ngi dégg ak deret comprendre nga da nga gis koo xamante ni ndayam ak baayam ak moom yëpp dañuy toog mandi bana tat def lu leen neex dara du leen ci fekk ñooñu mën nañoo dëkk ak ay jinne fii dañ fay nekk di julli di jàng alxuraan di jàng ay xasida mag ñu baax ñëpp tëdd fi yaa ngi dégg moo tax ku fi nekk ba pare bëgg a dund yenn dund nii te démoo protéger ci sa bopp démoo protéger sa bopp yaa ngi def lu wóorul de li ma leen wax nii bàyyi leen ci xel sëy yi ñu takk 2022 2023 bii ku ci amul gàllaaj sëy dina yàqu te da ngeen ne Babacar Mbaye waxoon nañu ko. d'accord waaw kay. d'accord waaye dañuy jëm ci benn point boo xam te ne point bu sensible la muy wàllu ngóora impuissance sexuelle sëy yu ci bëri yi ngay wax ni tas na mun naa ne xam naa ne yi ngay wax noonu yëpp yooyu mun na ci bokk ndax ngóora dafa xaw ruus ci réew mi sëy yu bëri yàqu nañ ndax maanaam ñi war a fonctionner dëgg fonctionner wuñu li war a jàll dëgg jàllul tey loolu nga xam ne mooy impuissance sexuelle tey ci sa xam-xam lan moo waral mbir yooyu di am. waaw li waral mbir yooyu di am rek mooy li ma la wax rek yàqu te jamono yi ñi ci ëpp dañuy caaxaan rek caaxaan gu bëri da koy def waaye caaxaan gi nag nit ki am na ci ñoo xam ne dafa am lu leen di fooloo lu leen di caaxaan loo mooy li ma la wax rek ba tey yaa ngi ci biiru rawaan yeeg jinne yi nit dafay am rawaan bu bon boo xam ne moo koy tëddaloo di géntoo lu bon moo koy jékki-jékki di ko feeñuloo benn jigéen bu rafet muy sëy ak moom wala muy fo wala mu koy xalaat wala mu toog jël téléphone am tapé dugg ci lu bon seetaan ko di def lu ko neex nangam ak nangam yooyu luy xiirtal nit la lu leen di xiirtal loolu mooy mbirum seytaane yi jinne yi te bërëb yu bëri mu nekk ci yaa ngi dégg ndax man jigéen woo na ma ne doomam 12 ans la am da ko bett mu jël téléphone am di seetaan n'importe quoi yaa ngi dégg kon yooyu na ngeen ci bàyyi xel waaw léegi nag lii néewul doole góor lenn da koy waral mooy li ma la njëkk wax muy fo bu bëri te fo bu bëri li koy waral mooy nit ki dafay ànd ak loo xam ne moo koy xiirtal ci lu bon na dem jug ci gaaw bala moo ko ëpp doole beneen bi ci des mooy am na ci góor ñoo xam ne seen rawaan moo leen di néewloo kàttan yaa ngi dégg li koy waral mooy bi ñuy nekk tut tànk rawaan bi la leen doon feeñu di leen séyloo yaa ngi dégg am na ci ñoo xam ne seeni soxna moo am rab bu bon bu am doole buy sëy ak moom des fois am na ci ñoo xam ne dañuy mel ni kuñ takk xala takkuñ leen xala seen soxna bi rawaan bi nekk si soxna si mooy téye moom mu sëy ak moom moo waral ñaar bala ñoo seq dinañ xuloo ba pare moo waral ñaar buñ seqee tey bala ñoo seqaat dina mat ay 2 semaines nangam fekk jigéen bi moom moo dul soxla dara maanaam tey bu ko soree dañuy kontaan dañuy nekk di kaf di ree mais bu ñu jegewantee rek musiba am na lu leen jotale lu yombale doon ñoo jigéen kooku ku muy dal couple bu muy dal xamal ne yow wala sa soxna am na ko ci am rab bu bon demal ngeen jug ci ndax rab dina topp nit ba mu am 40 ans du ko bàyyi man maa leen wax loolu. sëriñ bi dogguma la sax waaye dafa am sama xarit bu ne moom bu xasee ba lekk ba suur ba tëdd ci lalam rek xelam ci jigéen lay nekk loolu tamit jaaxal la ci góor ñi. waaw loolu li koy waral mooy li ma la wax rek. moom saa bu biiram feesee rek xelam day nekk ci jigéen. biiram feesee xelam day nekk ci jigéen waaw am na ci loolu nag moom bànneexu bakkan da ci waaw kooku moom daal na ma yàlla baal mais xëy na daa topp bànneexu bakkanam ndax tey mooy ki nga xam ne bu kontaanee def na ko sudul noonu yaa ngi dégg kooku bakkan bi moo koy jay ne ko mu moytu boppam te dem farlu te jéem a jaamu yàlla moo gën li muy def waaw kay sa sëriñ bi vraiment ñu ngi lay jaajëfal ci xam-xam bi waaye bi ñuy jeexalee mooy wàllu wërsëg ndax amoon na fi ay temps li ñu doon tuddee immigration clandestin xale yi ñu ngi teel di jël lu ñu moomul ay agression yu mel noonu lépp xéwal moo ko waral tey boo ñu doon baaxee li nga xam ne moom mooy wàllu xéwal ak ñi nga xam ne dañoo bëgg sutura wala ñi nga xam ne dañoo bëgg voyager ñi nga xam ne dañoo bëgg tukki dañoo bëgg passeport dañoo bëgg ay kayit yombaleen tey sëriñ bi ban conseil ngay joxe foofu noonu wala lan moo ciy sa xalaat par rapport ak jeunesse bi ni ñu bëggee li nga xam ne mooy koom. waaw jeunesse bi ni ñu bëggee koom am na solo lool maanaam nit ku ne bëgg nga tey fi nga nekk ñi di la naw ci lu baax mooy foo toll di teral doomu aadama yi teral say waajur teral say mbokk teral say rakk teral say doom teral say soxna xëy na loolu dong moo tax ñiy dang-dangee di sonn wërsëg nag doomu aadama des fois day judduwaale wërsëg am tur
waaye dañ leen di kar am na ci ñoo xam ne dañ leen di kar yaa ngi dégg ku ñu kar nag mooy koo xam ne boo ko gisee nii ci bi mu nekkee 7 ans 8 ans wala 12 ans da ngay xam ne kii nitu wërsëg la waaye da ngay gis mu nekk mag rek mel ni koo xam dañ ko xabtal mu nekk ci leneen loolu nag xeex yi ci biir kër yi la loolu ñi dund ñi may déglu xam nañ bu baax a baax xeex yi ci biir kër yi loolu mën naa ci bañ a sori xanaa nit ku mu dal rek mu woo ma moo wax ko li fi muy jaar leneen li ci des mooy yéen ndaw ñi nga xam ne da ngeen seen i mbir dafa mel ni lu yàqu yaa ngi dégg wala seen koom-koom demeewul noonu maanaam tey bu ngay lijjante dara mu të am na ci ñoo xam ne nii kayit ñu ngi koy lijjante dañ koy lijjante lu mat 2 at ba juróomi at saa buñ lijjantee ba dara desul lu dul mu sotti rek mu mel ni dafa am lu ko yàq loolu yëpp li ci ëpp ay mbir la yaa ngi dégg am na ci ñoo xam ne ñàkk ngërëm waajur da leen koy defloo ngërëmal waajur bu dee dafa làqu boo ñu woowee dinañ la wax yoon bi ngay jaar ba sunu borom jéggal la bàkkaar bi nekk sa diggante ak waajur loolu nag loolu xam naa bi ngeen dalee kii ba léegi yéen a ngi dégg door a dégg loolu te loolu yërmande yàlla ju yaatu mu ngi ci bi ci des mooy dee leen fonk sarax bëri lu ngeen di saraxe gis ngeen dugub buy meññ maanaam dugub sax waxuma sax dugub mais gàncax guy meññ ku koy bëri looy saraxe yaa ngi dégg loo wuti di nga ko am yaa ngi dégg sarax nag am na solo lool waaye gone tubaab yi nag moom dañoo fonkul sarax li ci ëpp dañuy naan defal sarax ñu ne est-ce que doo ma ko defal waaye am na sarax yoo xam ne mënoo koo defal nit ki rek moo ko mën a defal boppam loolu nag dama leen koy dimbalee ñoom yaa ngi dégg ndax su ma sañoon su ma neexoon tey ma leen ku ma woo ma ne nangam ak nangam waaye dee leen fonk sarax surtout gàncax gi nga xam ne nii day meññi nekk fii ci biir réew mi wala muy jógee ko ci meneen réew waaw lu mel ni dugub ak mboq mais dugub ak mboq balaa nga koo génne day fekk mu toll ci situation boo xam ne dafa dëgër ba ëpp waaye fruits yeeg dugub yeeg fruits yi moom lu am solo la dee leen bëri lu ngeen koy saraxee yaa ngi dégg ndax rawxaan bu baax day bëgg doomu aadama bi di ko saraxel fruits surtout ñi nga xam ne nii maanaam dañoo bokk ci famille yoo xam ne nii ay liggéeykat tur yàlla lan dee leen bëri lu ngeen di saraxe fruits yi koo ko mën di def doo ko rëccu képp koo xam ne nii nag yaa ngi ci lijjante ay kayit nga gis ne tëna say mbir tëju na tëjuwaay bu yàgg yaa ngi dégg na nga jënd 2 kilo dugub ak 2 kilo mboq nga jàng ci juróom-ñaari faatiha nga saraxe ko ñaan ci sa soxla loolu baaxee naa ko kull ku may seetaan ak yéen ñiy toog sax bu ngeen demee ngeen def ko képp ku ko def incha allah rabbi bala moo mat juróom-ñaari fan di nga gis changement ci say mbir bu baax a baax incha allah rabbi waaye képp ku ci defati yenn yi dee leen ànd ak njàpp dee leen ànd ak sell ak yéene ak tuub kuy tudd yàlla bala ngaa tudd yàlla na nga tuub ba pare mooy astaghfirullah alhasim joxe naa ko ay yoon dee leen dugg ci page TikTok bi ngeen di xool mbir yu am solo yi nga xam ne nit ñaa ngi koy dugal di leen dimbali ndax man li may def moom dimbali doomu aadama yi rek moo tax ndax man li may xëy di liggéey li may xëy di recevoir ci doomu aadama yàlla suñu borom dimbali na ma ci côté boo xamante ni tey mënoon naa bañ a toog di baaxee di wax na nit ñi nañ def lii nañ def laa waaye xam-xam nit ki waru ko yemale ci boppam loolu dong moo tax ma di ko wisaare doomu aadama yëpp jot si wax dëgg yàlla waaw kay loolu dong la demee jërëjëf sëriñ bi sëriñ Babacar Mbaye Saliou moom lañ seet si woon fii nga xam ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye cité Gàddaay en face pharmacie Naata mun nañ ko woo ci 78 335 04 38 78 335 04 38 wala 78 163 70 31 78 163 70 31 wala ci 76 250 60 60 sëriñ ki nga xam ne tey moom mooy sëriñ Babacar Mbaye Saliou moom la ñu seet si woon tey fii tey sëriñ bi lan ngay tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre. waaw xanaa di sant di gërëm rek di ñaanal waa réew mi ak waa bitim réew ñi nga xam ne ñoo ngi jege koo fii nekk ci yeneen réew di fa sàkku alal di sàkku alal pour lu indil seen njaboot daal na leen yàlla suñu borom defal ndimbal ba la ñuy sàkku yàlla suñu borom defal leen ko jàppandal leen ko ba ñëw fii di teral seeni njaboot di ñaan ci réew mi yàlla suñu borom def fi jàmm def fi xéewal yàlla suñu borom musal ñi ci jëye yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi te mu nekk loo xam ne bu dakkul rek mën na métti lool ci ñun yal na ko yàlla suñu borom dakkal di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi nekk ci lu baax wala nga bëgg lu baax wala nga nekk nit koo xam da ngaa nekk ci beneen yoon bëgg a baax yal na la yàlla jubbanti teg la ci yoon yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ak ça. ñuy wax ni sëriñ bi rek mën nañ koo fekk ci TikTok bi da ngeen daw gaa ci page am abonné TikTok sëriñ lan. waaw Babacar Mbaye Saliou ngeen def 1. TikTok bi waaw TikTok Babacar Mbaye Saliou def 1. mooy sama page TikTok waaw. ok jërë ngeen jëf.